jafaru bis bee ko laaj rek. xanaa bisu Sikki Mbay bi. monsieur Samb. waaw moom moo ko laaj jafaru bi. waa ñu ngi waaj dem làmb ja. waaw pareeguñ sax de dag ñoo bett. waaye bis bi ñu paree pour dem làmb ja dina gis ni pare nañu. waaw Sikki nag moom sama borom këru seex la man maay awa mu nekk nit ku baax nit ku mën a sagal jigéen nit ku mën a suturaal jigéen ñun ñu amuñu fayam dañ koy bàyyi ak Serigne Fallou Mbacke mi mu yaakaar Cheikh Abdou Karim Mbacke mi mu yaakaar mu fayal ñu ko fi mu bëgg a àgg moo ko xam yàlla na ko fi yàlla àggale te bis bii nag jomb ko vraiment ñu ngi koy ñaanal daal mu dem ci at jàmm dikk ci at jàmm ak salaam ci barke Cheikhul Khadim. ça va soxna si nara maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. ma la gisee ni daa mel ni yaa ngi waaj de. waaw maa ngi koy waaj moom. maa ngi waaj. waaj bu am doole. dans 30 minutes daal. lépp dina leer. ni ma gisee ni yaakaar naa ne non mënul sedd. mënul sedd. non non non. bisu Sikki moom. bisu Sikki du sedd. du sedd. nit ku baax la. Sikki Mbay ku yëg nit la. ku fonk nit ku fonk doomu aadama. bu ko ñëpp fayee xolam. dina am lu neex lu baax macha allah ndax moom tànkam luwul kenn coful kenn ko bisam du mën a tuuti macha allah daal ñu ngi ñaan ci kanam daal lépp dina leer. waaw borom xol bu yaatu la borom xol bu baax la bis bii daal moom daf ko mérito. mérito na lu raw li am na yeneen bis yu ñëw ci kanam yu dàq yi yu gën a rëy yi incha allah. waaw Olof Ndiaye nee na doomu aadama bu ne dafa baax dan naan baxin mbokk yaa ko wax. waaw loolu dëgg la man rakku jabaram laa ñii samay mag la. waaye daal boole na ma ci maa ngi ci biir man ku fonk mbokk la ku fonk way juram nag surtout way juram bu jigéen macha allah li doom war a defal way jur bu jigéen yëpp defal na ko jëndal na ko kër jëndal na ko oto yóbbu na ko màkka te ku am doom bu góor wala muy jigéen loolu nga ñaan yàlla ci moom te yàlla defal na ko loolu mottali na loolu ci way juram ak boole ko daal di ko xeeb ñu ngi koy ñaanal yàlla lépp lu mën ren bu déwénee yàlla na mën lu ko raw ci barke Serigne Touba ak sëñ Abdou Karim mi mu yaakaar. waaw loolu laa amul ma si wax. ànd nga ak say mbokk ànd nga ak say dëkk yow sàmm kenn meru xam nga ñun liñ lay ñaanal mooy nga gudd fan lool nag yow fàttewoo say mbokk fàttewoo sa baay fàttewoo sa rakki baay fàttewoo kenn yow lan daal yow lan yaakaar nag yow lan am nga uuf say rakk nag yow bàyyiwoo kenn sàmm yàlla na sa fan yu gudd. Biram ak Daawud Demba Gay ñam lu ma lay ñaanal yàlla na nangu waaye nag dangay am lu baax. ndax sa yaay may mën a faal mii macha allah laaw la ca dafa baax li naan doom jàngaaniwul nday jaay sëriñam waaye yow li la sa yaay ñaana yàlla na dal waaye sa yaay ba mu lu baax ma dem ci maam yàlla moom laaj ko lu tax ndax macha allah moo yoroon ña ca marché ba sama classe gi xam ni bu nu xëyee ñaar dërëm duñ ko yor waaw mu sant ñëpp na dégg lii bu nu xëyee kenn du yor dara suñu xëyee mu sutti bagage suñu tànn ba doyal yóbbu suñu kër toog fukki fan yàlla bu dee awa sàmm nag day lekk xaas bi toog bu dee ñu ci des suñu gore daal dikk toog du fay waaye ñun ñoo ko bàyyi ci marché ba ñun ñii ñoo ko bàyyi ci marché ba waaye du jëmmam waaw kon nag yàlla nañ koy yeggaleeg suñu jàmm ñu tudde ko làmb nag ñun ñëpp ñu kontaan rey suñu ginaar rey suñu xar reer bi pareegut añ bee soog a pare nii boisson bi tege macha allah laaw la ca lépp pare tab tarege dara manqué wut yal nañu ko yëgalee suñu sogo yàlla na dem ak jàmm dikk ak jàmm ñoo ngi koy ñaan mu yokk lool teg ko te luñ ko ñaanal nag day dal Biram ak Daawud Demba Gay maa xuji seer yàlla na nga yokk ba mel ni soror bi ci Touba. maaleykum salaam. waaw maa ngi sant yàlla julli sëñ Touba bu wér. sant yàlla sant suñu ñaan waajur julli sëñ Touba. waaw Sikki Mbay tey sax dama am combat sama écrit daa am combat. te man maay tête de file ba. mais dama xam ne Sikki moom sama doomu nday la. sama benn booy mooy bëre 5e combat bi. mais dama bàyyi loolu tey xam ne am na samay doomu nday yu fa ne. mën nañoo gérer loolu ma ñëw ci bisu Sikki Mbay bi. mais Sikki boo gisee ma ñëw ci moom ku ma xam-xam ni ñëpp jaay lañ ma xamee mais ku ma xam-xam ci làmb lañ ma xamee. mais mu doon sama rakk joo xamante ni vraiment man ak moom yàgg nañ depuis bu muy booy ñuy bokk di jaay di bokk lépp mu doon sama wëllëre bu baax wax dëgg yàlla mu jox ma cër. looloo waral ma teew ci bisam bii dama am sama écrit laa la wax école de Omar Diko man maay tête de file bi tey dama am écrit dama am tey combat ci combat si yooyu mais dama ko fa bàyyi booy maa ko entraîné ba combat bi nii nga xamante ni damaa waroon dem ci moom mais Sikki dafa ma koo jaral moo tax mais ñaanal booy boobu Bamba yàlla na ko yàlla may ndam. waaw di si gërëm gars yi waa Grand Caisse tamit gis naa seen mobilisation ñu baax lan vraiment ndax lii rek mooy ànd
ànd moom lii rek lay jariñ nit xew la dara nga ñëw jàppale ko ci bisam waaye di leen ñaanal ñoom ñëpp yàlla na yàlla ubbi seen i buntu wërsëg may leen wér ku ci am jàngoro yàlla na ko yàlla teggi ku ci am problème yàlla na ko yàlla saafara yàlla yokk xéewale ñun ñëpp defal ñun ñëpp Siki daal ñu koy sant di ko gërëm di gërëm yaayam di maire bu baax vraiment maire mën a faam di maire bu baax boole ñu yilif ñun boole ñu jur ñun ñëpp looloo waral tey jii ñu sant waa suñu waa diwaan ba ñoom Samba Dibo moom sax naroon naa ñëw tey waaye dafa am na ma de ak ñoom góorgóorloo gars yi fa ne ñoom Baye Cheikh Diaw Siki Mbaye daal suñu rakk ju reeru la ju baax ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale bu baax a baax ci barke sëriñam sëñ Abdou Karim Mbacke moom nag dafa bëgg sëñ Abdou Karim taalibe sëñ Abdou Karim la ñun ñëpp dañ koo bëgg sax waaye moom moo ci raw ñu ñaanal sëñ Abdou Karim yàlla na ko yàlla yàggal fii ak xalifa général des mourides ci barke Serigne Saliou sant nañ leen gërëm nañ leen loolu rek moo tax ma ne naa teew ci bésam mi sama rakk yi tamit ñu ngi fi ñoom building gis nga leen xam naa intervenir ñoom building ak ñoom Inton waaw ak Aline Kanté ñoo ñëpp samay rakk lan ndax ñoom it Siki Mbaye moo leen ko jaral ndax man combat bu mu mës a am Siki Mbaye mooy taal otoom du oto yii de oto bu mës a am day taal otoom ñëw jël si ma yóbbu ma bëre daan ci man la ko boo yeex gisee ba tax tey jii képp ku mu séqal muy mbër ci man la ko gisee moo tax tey jii boo yooyu yëpp tey jii mu jaral leen ñu ñëw fi ak coiffeuse am Aline Kanté mi nga xamante ni ku baax la di sant gars yëpp wax dëgg yàlla kontaan ci ñoom kontaan ci yéen di ko ñaanal yàlla Siki Mbaye di ko ñaanal lépp lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal di ñaanal sama gars yi tamit waa Grand Caisse gars yi baax lan ñu ngi nii ñoom Bara Diop di ñaanal sama rakk ji musante la ne ak sama gars yi di leen ñaanal yàlla xéewal di ñaanal sama copain yi Maas di ñaanal gars yëpp maa ngi leen di kontaan ci yéen ñëpp di leen gërëm di leen sant wasalaam. waaw salaamaaleykum bala maa def dara damay nuyoo maa ngi nuyu ñu fi toog yëpp fekke ko mais Siki Mbaye yàgg na trop yàgg nañu nekk foofu mais ku baax la loo xew la boo ko waxee da ciy ñëw man moo taxit amu tamit lu dul tey bis bi ñëw teewal ko luy daal doon na lu rafet te lim ci bëgg yàlla na ko ci yàlla may ndam joomul ni bis yu mel ni mën naa am mais bis bu mel nii moom lu rëy la nit la dara yéen ñëpp ngeen teew ku nekk bàyyi sa yitte ñëw def xamal ni kon moo ne xam ne yëg ngeen kooku tamit yëg na la ndax ku la yëgul du la wax yëfam kon daal li ñu xam daal ci Siki Mbaye daal lu baax la loo ko wax dina ko def lu mu sekk ak yow dina ko rafetal ba mu rafet yàlla na yàlla def lépp ci jàmm mu àgg ci jàmm ba mbër mi ñaari mbër yëpp liñ ci bëgg ñoom ñu am ko làmb ji àgg ci jàmm wasalaam. asalaamaaleykum yaay booy. asalaam sama nen ne. tey ñu seet si la nag ndax sa doom lañ tuddee drapeau Siki ñu lay laaj bis bi noo ko dundee. asalaamaaleykum sama doom yi maa ngi ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant sama ñaari waajur di leen ñaanal fa ñu nekk yàlla na leen gënal fi ñu jóge bés bii nag di làmb ji Pape Samba tuddee Siki Mbaye soo ma ci laajee dama ci sawar lool loolu ànd bu yàgg la Siki Mbaye ak Pape Samba ba ñu ànd nawetaan la woon kon bu demee ba Pape Samba nekk promoteur de lutte jël làmb tuddee ko Siki Mbaye dafa def li mu war a def macha allah ndax ba mu ko tuddee am na ñu bari ñu fa nekkoon te tuddeewu leen ko kon bu ko tuddee cëral na ko waaw wallaahi man la ma ciy wax. kon tey yaay booy gis nañu Siki def na ba mu baax woo na ay mbokkam teral na leen te olof day faral di wax naan. doomu aadama su baaxee. dañuy laaj leen mbokk ya ba xen wax nañ ko. mais yow mii di yaayam. yaakaar naa li gis ci yow. non Siki nii rek la war a mel. macha allah kooku Samb boo ma laajee ci moom li ma ciy wax day biir àdduna bépp Samb Ndeene Biram ak Gay kooku lu mu baax doyul ndax ay bokkam a baax kuy sa yaay ajaratu may mën a faal kuy sa maam ajaratu Faat Jóob kuy sa maam ajaratu Xadi Sall kuy sa maam Alaaji Samb ca jàmm gën Cees kuy sa maam Alaaji Móori Samb ca jàmm loolu rek dafa doy baax ci Cees mu baax lool nag Samb déggal ma lool nangul ma lool du def dara te tàgguma te bu ko neexoon ne kii mag la waaye deful loolu teral ma nag teraanga ju ñu doom di teral ndey rek Siki Mbaye teral na ma ko teral sa ndey paasewul yu may ko jàmm déjà ba pare teg ko fi nga ko war a teg respecté ko jox ko cër loolu rek doyoon na ci cëral sa waajur la mu njëkk am man la ko yóbboo Màkka teral ma ci digg Sénégal li ma yóbboo Màkka lu ni toll la ma terale ba ma jógee Màkka tabax kër dugal ma ci
seen firnde saa ngi yéen fi ngeen ñëw. oto bu bula bee nga 305 bee ca mbedd man la ko jëndal carte grise sama tur loolu teraanga mën koo passé ci yaa booy ak jàmmal samay mbokk lu ma ko ne nag yéwén nag su ma ko nee sikki man kaa ma ne ko diw de sa bàjjan la mbaa may nga ko nangam mu ne démb may naa ko 10 000 ba ma ko nee sikki diw de sa tante la ci yow ba da nga koo ñemmeeku mu ne ma barki démb demoon naa fa may naa ko nangam lu ma koy xirtal ci baax rek à chaque fois su ma tontoo danaa ma def naa ko démb wala def naa ko bëgg dem wala sama xel a ngi ci woon kon loolu rek dafa doy di ko ñaanal nag bés bii yàlla na ko tàmbalee bisimilahi rahmaani rahiim eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin teraanga ji mu def ci kër gi loolu la xam loolu la dëkkee ñun duñ jox ceeb bu sew de ceeb bu dijji bu seer la jox dundalewuñu yabooy de déedéet jën yu mag lay dem Mbuur wala Kayaar jënd ko teg def frigidaire ba yàpp ak ginaar ba mu fees dell lu sama yaay bëgg nañ togg lool maa ngi koy ñaanal fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg ku ko xaar yàlla na xàddi yàlla na teraanga yàgg ci loxoom digganteem ak Pape Samba nag maa ngi koy ñaanal di ñaanal Pape Samba promoteur bu ñu dégg Sénégal nag yàlla na Pape Samba nekk promoteur bu mel noonu lambi yi ñuy tëgg muy 500 millions yeeg yooyu yàlla na ci Pape Samba bokk bu keroogee yàlla na ko cërale Sikki Mbay bu boobaa buy ñëw ci làmb yàlla na fa indi ay millions ak duy stade ba mu fees seen diggante bi yàlla bu mu yem tey ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di kontaan daal ci bés bi kontaan naa ci lool macha allah jërëjëf. yoonu jàmm dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim àggale ak alhamdulilahi rabil alamin que le meilleur gagne merci beaucoup. salaamaaleykum di nuyu ñëpp di jaar ñëpp bon di leen présenter le président filière oignon Grand Thiès monsieur Chérif Ka tu as la parole. salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen màggal li ñu tax a jóg nag ginnaaw yàlla mooy Sikki Mbay ñun waa marché Grand Thiès filière de oignon marché Grand Thiès ñoo ànd ñëw fii di jàppale Sikki Mbay ci bis bi nga xam tey moom lañ ko tuddee ñu ngi ko ciy jàppale di ko ndokkeel yàlla na ko ci suñu borom defal ndam yàlla na ci am ndam parce que Sikki nit ku baax la boo ñëwee ci kër gi xam ni mbooloo mi wane na ni nit ku baax la parce que nit ñi kenn ku ne tey am nga yitte te kenn ku ne da ngaa bàyyi sa yitte ak li muy xat lépp nga bàyyi ko ñëw ci moom te nit chaque jour fi muy xoolee boppam mooy ci lu mel nii tey mu am bis su amee bis ci lay xam ci lay natt boppam ci digganteem ak doomu aadama yi ci lay natt boppam ak ci digganteem ak ñi muy àndal di liggéey ci lay natt boppam ci digganteem ak ay dëkkandoom kon Sikki tey gàcce nga làmb kon mën naa la ni waa marché Grand Thiès filière de oignon de marché Grand Thiès ak muusante marché Xelkom maanaam marché central fépp mën naan leen daal képp koo xamante ni yaa ngi liggéey wàllu soble yaa ngi ci biir kon bàyyiwunu kenn te tey boo xoolee tey mbooloo mi xam ni kenn desut kon ñëpp ñëw nañ kon Sikki tey maanaam bisam bi mën naa la ni wéetu ci tey te du ci wéet incha allah ñu ngi koy commencé ak moom fii ànd ak moom fii ba biir stade incha allah rabbi ci kàttanu yàlla yàlla na ci yàlla def ndam tabaarakallah.
bindi oto bi da nga koy rek nga xam ko mooy béy ak yenn yow nga xam booy pour mu surveiller oto bi ginnaaw gi laa wax parce que bu ñu rangee ci oto bu ñu demee fële gars yi ñooy sonal jël ma benn jël boy ko acha ben mo jël nang bay may ko tuuti ñu romb taful nii voilà demal defal ndànk mu ñëw defal ndànk oto bu weex bi ñëw defal ndànk defal ñoom dañ lay romb
dañ lay romb après da nga leen a rombaat. Sinyal danger voilà. Mayel teen après da nga leen di rombaat. Demal romb leen ñoom ñëpp dem ca kanam. demal ca kanam moto yi. waaw waaw non nu may taawalee moo tax day rek moo tax quoi mais comme ndànk rek ndànk dawal ndànk mbay.
ñu jàll may ñu jàll may ñu jàll. waaw noo gisee bis bi léegi xaaral xanaa sant yàlla rek di gërëm samay mbokk di gërëm ñëpp daal sant yàlla bu baax a baax. waaw dama yàlla neex na lool si xol. nan nga gisee spectacle bi si yoon bi. xanaa kontaan kese. mbër yooyu ñu wàcc mbër yooyu ñu wàcc.
ku baax rek lay xam te Siki Mbaye dafa baax barke Dembo Ndiaye këram la ma woo yaayam la doon defal anniversaire def ay surprise yu mag ma fekke loolu ku baax a ngi nii li ma naan ku baax rek lay xam yow ma xam la ngay def si teranga di def teranga kon sa digganteeg Siki Mbaye lan nga ma siy wax. waaw sama digganteeg Siki moom yàgg na du démb du barki démb ay at yu bari la même waajuram bu jigéen tamit suñu diggante yàgg na parce que ni mu doone yaayam loolu la doone suñu waajur tamit ñu nekk si marché bi nag mu ne Moussante mu ne marché central mais teewul tamit ñuy jëflante ay mbir yu rafet tey bu demee ba egsi fii tey ñu nekk tam responsable ci dëkk bi suñu ko tuddee bis yoon la ñu def ànd ak suñu délégation sañse ba jekk ñëw ànd ak moom accompagné ko ci bis bi jàppale ko ci bépp côté parce que nag ñoo bokk même filière bu ñu xam seen ci la ñuy yëngatu waaw. lan ngay wax mbokki amateur yi ak lan mooy sa kàddu gu mujj. wax naa di santaat yàlla rek tey wax rek ñuy ñaan yàlla ci Sénégal yàlla suñu borom defal jàmm ci barke Seexul Xadim yàlla yàlla def jàmm jaajëf merci beaucoup. kaay fii waay ma jox ngi kii toog nii sëñ Abdou Karim Mbacke da koy ganale kii toog nii day dajale ay millions di ko yóbbul sëñ bi kii yaayam gërëm a ngi nii di Siki Mbaye Siki tey ñu gis la nga ñëw ànd ak une forte délégation say xarit say jigéen ñëpp ñëw Siki tey lan ngay wax Baye Samba. waaw asalaamaaleykum wa axlu lamb ginnaaw bi ñu sante suñu waajur sant suñu sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq di gërëm waaxlu lamb yëpp kontaan si Baye Samba ci li nga xamante ne moom la ñu sargalee muy bis bi waa filière d'oignon bi nga xamante ne ci la ñuy yëngu muy wàllum soble bi mu xool ñu ñun ñi nga xamante ne ay tout tànk la ñu sargalee ñu bis bu mel nii ci Baye Samba dañ ci kontaan di bég si moom di ko ñaanal yeneen édition yoo xamante ne mu doxal ba ci kaw a kaw ndax dañoo kontaan ci Baye Samba ndax Baye Samba du man dong la ko tuddee waa axlu lamb yëpp la ko tuddee ko waa marché bi yëpp kontaan nañ ci Baye Samba bu baax a baax jàndal nag sama moroomu commerçant yi nga xamante ne ñoom laa àndal te ñëw si bis bi tey kontaan naa si ñoom ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp bég naa si ñoom maa ngi sant bu baax a baax samay mbokk samay dëkkandoo samay am di jàmm ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm jërëjëf. waaw ñu gis barki Dembo Ndiaye ku mel ni Samba Lawbe ma doon def ak moom émission Moussante nga taxawaay bu rafet sa diggante ak mbëri Moussante yi muy building di la gërëm Samba Lawbe champion yi nekk foofu fépp koo wax rek mun la Siki Mbaye sa diggante ak champion yi. waaw di sant yàlla bu baax a baax ndax champion yi ñoom ñooy champion ndax defulu ma leen loo xamante ne lu ma seen morom defalul lu ma leen defal lu nekk rek am na ñoo xamante ne ñu ngi seen ginnaaw defal leen ko. dañ ñëw ñoom nag samay rakk lañu samay am di jàmm lañ samay ñëpp lañ muy Baba Gale di building di Samba Lawbe di Inton ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm muy mbëru làmb yi ñi nga xamante ne ñoo nekk Thiès aw ma ci kenn koo xamante ne xaar ma yàlla ndax ñoom ñëpp jàmm laa séq ak ñoom jàmm dong laa séq ak ñoom lu dul jàmm ak salaam di leen ñaanal nag ay ndam yu bare si seeni làmb yi nga xamante ne moom lañ jublu maa ngi kontaan bu baax a baax jërëjëf yow nag da ngaa ñàkk ki ñaan ndax gis naa li nga wax incha allah jaajëf